murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër sëriñ gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër sëriñ gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkin saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraa'i alhamdulillahi almuqarrabi samad rafi'i sama min xayra amad barke borom Tuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi ñuy seetaan ak di ñu déglu fu ngeen mën a ne ci Assalaamy TV ak Assalaamy FM 99.0 ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di jële ci nuyu boobu ak ziar yooyu alxalifatul am li tarixatil muridiya Cheikh Mouhamadinil Muntaxa ayadahullah wa nasara wa afisha wara ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak kilifa yëpp waaye tam di siyaare bu baax a baax Sëriñ Moustapha Mbakke mi xalifa Cheikh Mouhamadinil Amin ibnu Cheikhul Khadim mi nga xam ne bisam moo ñu fi dajale fii ci Mbàkke Kajoor kon bu ñu tuddee ziar boobu rek dana wane fi ñu bëgg jëm muy jotaay bu tedd bii nga xam ne ñu ngi koy amali fii ci kër Sëriñ Baara monsieur Abdou Ahad mu Sëriñ Baara mu Cheikhul Khadim di ko waajale màggaluk Mbàkke Kajoor Mbàkke Kajoor nekk dëkk boo xam ne mi ngi bokk ci dëkk yi aju ci yoonu murit waaye itam doon dëkk boo xam ne Sëriñ Moor Anta Sali mi waajur ku tedd ki moo ko sosoon ku ne xam na ne Sëriñ Moor dañuy wax ne buur bii di Lat Joor daa nekkoon ci moom xaliluhu wa abibuhu wa mushawirahu koo xam ne xaritam la woon waaye itam soppeem la woon waaye itam kum doon diisool la ci bare bare ba tax na Lat Joor moom yi fépp foo xam ne mas na faa dëkk rek day bëgg a nekk ak Sëriñ Moor waaye Lat Joor nag buurub àddina la bu yor ay dàkk Sëriñ Moor ab sëriñ la boo xam ne dafa boole jàngale ak yar kon doon na daw lool di jiima sori jaxasoo ak buuri àddina yooyu yi waaye ci Lat Joor nag Sëriñ Moor doon gi mu doonoon ci moom wéeruwaay taxoon na fu mu dëkk rek bëgg mu jeye ko ba tax ba mu jógee kër Amadou Yàlla ñëw Sugeer Sëriñ Moor sañci ca wet ga muy dëkk bi tudde ko Mbàkke Kajoor demel ni nag Mbàkke Kajoor Sëriñ Moor nekk na fi ab diir bu gàtt nekk fi ak sëriñ bi waaye itam nekk fi ak ña ko yàlla booleeloon mu leen di jàngal di leen yar sëriñ bi nekk ci seen biir ndax gannaaw bi nga xam ne jàng na alxuraan ci nijaayam Sëriñ Mbusoobe jóge fa dem ci Tafsir Mbàkke Ndumbe maamam ba mu dellusiwaatee ci Sëriñ Moor mu mottali alxuraanam dafa delluwaat jël ko jox ko Cheikh Samba Tukulóor Ka mu tàmbalil ko njàngalem xam-xamam waaye itam xam-xam boobu nag ba nga xamante ne bi maanaam dem na ba sori ca ba mu ñëwaatee Sëriñ Moor moo ko mottalil kon loolu day mel ni Sëriñ Moor moo doonoon sëriñ bi ci wàllu jàngale ba tax na Sëñ Tuubaa sax lu bari ci ay waxam day wax ibnu cheikhihi te mooy doomu sëriñam kon Sëriñ Moor moom yi nekkoon fii ci dëkk bu tedd bi ak sëriñ bi ba ni mu fi jógee nag ñu denc ko fee ca deqale waaye sëriñ bi nag
ñëwaat ca daara ja nekk fa sannatan wa siyaada maanaam at ak lu topp gannaaw bi nag la woote bu siiw boobu yi taxawal yoonu murit kon yoonu murit nag li muy rëy rëy li muy màgg-màgg fii la tàmbalee maanaam fii la sosoo kon dëkk bi dëkk la boo xam ne dëkk bu am taarix la ci yoon wi lool ba taarixam ci yoon wi sax tolluwaayam kenn mënu koo natt kenn mënu koo xayma kon ci Mbàkke Kajoor googu yi nag ci lañ bëgg a tàmbalee suñuy waxtaan nañu ko ànd ak nag koo xam ne kenn du ko présenté kenn ci yoonu murit muy Serigne Gana Messere Maxtaar ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaare bu baax a baax kon xam naa marxalatu Mbàkke Kajoor maanaam état wu Mbàkke Kajoor la ñuy njëkk a waxtaanee maanaam nekkuk Sëriñ Moor ak lu waral ak nekkam ak ñu baax ñam fi nekkaloon ba ni fi sëriñ bi di ñëwaate ci moom ba ni mu fiy jóge kon marxala boobu yi lañ bëgg njëkk waxtaanee buñ jógee ci loolu nag daañu dugg nag gannaaw bi mu fi bàyyi ko nan la fa Sëriñ Tuubaa nekke woon ba na muy taxawale yoonam wu tedd wi di yoonu murit loolu dañ ci yaatal bu baax a baax waaye itam ku ne xam ne bis bi bisu màggal la kan la ñuy màggalal Sëriñ Baara Mbàkke mi nga xam ne doomi sëriñ bi la nga xam ne ku tedd la ku baax la woon ku sell la doonoon wàlliyu buñ ko mësaa wax wàlliyu Kajoor mu ne Kajoor ak Bawal ak Saalum ak fépp kon kooku itam daañu waxtaanee waat kan mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara ak gane addinaam waaye itam ab liggéeyam alaaq bi amoon ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak itam mbind yu tedd yi nga xam daan na ko bind di ko jëmale ci sëriñ bi ak ñenn ci ñi bokkal Sëriñ Tuubaa kon xam naa waxtaan la woo xam ne dana gën a yaatu lool ak lu waral bis bi ñu gën cee sàkkoo leeral bu baax a baax ànd nag sëñ Gana Messere Maxtaar kon dañuy wàcc suñu kàddu jox ko mu nuyoo ziyaare bu dee ñu mën a tàbbi ci biir waxtaan wi sëñ Gana kon bismillah auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain awnaka ya mu'inu bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim bokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziyaara noo ngi leen di balxaq di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yëpp màggale ko di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yi di siyaare bu baax kilifa gu baax gu tedd gi nga xam ne moom la ñu nekk ci ab ëttam muy Serigne Cheikh Bara moom Cheikh Abdou Lahad moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Xaadimu Rasuul mi nga xam ne tey jii moom fi la ñuy amale jataay bi ñu di ko nuyu di ko ziyaare bu baax di teg ci loxoom nuyoo Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot Cheikh Mamadou Lamine Bara ñaan yàlla sunu borom yàggal ko wéral ko sëñ Tamsir noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel ci bis bi ak jataay bu am solo bi ak ci dëkk bu tedd bi ñu nekk muy Mbàkke Kajoor jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Gana nuyu bi am na solo lool macha allah xanaa dañuy tàbbi ci waxtaan wi rek ndax day mel ni waxtu yi mi ngi sori day itam xat-xat yi yaatu na lool sëñ Gana fi ñuy njëkk a duggee ci waxtaan wi mooy Mbàkke Kajoor ndax bu ñu xoolee ci biir yoonu mu dañuy dégg ay Mbàkke dañuy dégg Mbàkke Bawol dégg Mbàkke Bari dégg Mbàkke Kajoor kon xeeti Mbàkke yooyu ñuy dégg bëgg nañ ci ak leeral lu waral Mbàkke yooyu waaye tam bu ñu jógee ci loolu nga duggaale ci léegi nag nekkuk Sëriñ Moor ci fii ci Mbàkke Kajoor ak lan moo waraloon maanaam mu nekk ci dëkk bu tedd bi ba li fi xew lépp xew fi. waaw jërëjëf Serigne Tamsir jërëjëf mbokk yi xam nga Mbàkke yi lu bari la comme bu ñu nee Mbàkke ga ca Bawal xam ne maam Maaram moo ko sancoon wala ñu ne Mbàkke ga ca Jolof muy Mbàkke Jolof moom it nga xam ne maam Maaram moo ko sanc wala Mbàkke gi nga xam ne dañuy wax Mbàkke Kajoor nga xam ne sëñ Mbàkke moom la moo ko sant nga xam ne gis nga njàggale sax di xuru Mbàkke gis nga
fa ñu nekk moom la ñuy wooyee xuru Mbakke Mbakke ñu koy xuru Mbakke kon day mel ni fu ñu nekk rek day dàkkantal bi day dellusiwaat ci ñoom dëkk bii nu nekk tey nag ni nga ko waxee ci sa njëlbeen dafay dëkk bu am histoire ci yoonu murit di dëkk boo xam ne tey boo doon identifier yoonu murit da ngay wax ne lieu de naissance am mooy Mbakke Kajoor muy dëkk boo xam ne Serigne Mbakke Mor Anta Sali mi way juru Serigne bi moo ko sanc ginnaaw bi nga xamee ne jóge nañu Jolof jóge nañu Saalum ba ñëw Pataar ba jóge fa ba ñëw fii nga xam ne nekkoon na qaadi Lat Joor di ko atteel waaye tànnuloon nag di dëkk ak moom ci benn pays mooy waral bu nekkee fii mu daan gis nga ba ñu nekkee Ñooro mu nekk Poroxaan ba ñu nekkee Kër Amadou Yàlla ñu nekk Pataar ba ñu nekkee Sugeer it mu ñëw nekk Mbakke Kajoor mu nekkoon nag sëriñu jàngalekat nekkoon borom xam-xam nekkoon di xutbu ba noppi di wàlli yu ndax sëriñ bi wax na ne bu duloon kañaanu doomu adama mboolem way ko xam yi dañuy dajale seen téere ñëw sukk si ci kanam sëñ Mor ngir jàng si ci moom mu nekkoon géeju xam-xam goo xam ne am na ku doon tagg Serigne Touba ba mu koy tagg da koy tagg ba yàgg mu indaale ci Serigne Mbakke Mor Sali wax ne hada la Ahmadou Bamba kaana waliduhu bahrul ulumi namiril ma i mawruda wala ne kon géeju xam-xam la woon moom Serigne Mbakke ci dëkk bii la nekkoon dafay mel ni it diir bu gàtt la fi def toll ci ñaari at bu fekkee dana ko mat ci lay du ko weesu nit ñi di bàyyi ko fu nekk nag mu nekkoon université bi nga xam ne moo gënoon a rëy nga xam ne borom yi xam-xam yu bari yu nu ràññi ci réew mi jaar nañ ci daara Serigne Mbakke Mor Anta Sali yoo xam ne tey jii ay kenu lañ ca wet ga ñu féete waaye jaar nañ fii kon day mel ni benn université la woon boo xam ne ñu baree bare fi daan jàng si ndax ni mu nekkee woon géeju xam-xam loolu yi di koy tegtal mooy jëmmi Serigne Touba mi nga xam ne bi mu fi nekkee it dafa nekkoon Serigne daara bi nga xam ne daf daan jàngale ci daara yi way juróomu Serigne Mbakke Mor Anta Sali nga xam ne bari na ci mag ñi ñoo xam ne bi Serigne Touba di woote bi mu fekkee leen fi li ko waral mooy dégg guñ déggoon mën a jàngale ak Serigne Mbakke Mor Anta Sali ñu bàyyi ko ca gox yenu nekkoon ñëw ci Serigne Mbakke di jàng ci xam-xam far fekkante fi ak Serigne bi ak mën a jàngaleem ak yàlla yi mu ko defal taxawoon ba ñenn ñi ñoom desoon sax ci féeteek moom ci wàllu mu di leen xamal loolu moo waral ñenn ñi ci mag ñi bi Serigne bi wootee fekk leen fi kon béréb la boo xam ne it Serigne Touba nekk na fi ak way juróom di jàngale ci daara ji ba taalif na fi ay téere yoo xam ne sëñ Mbakke jàngal nañ ko ay doomam ci daara ji am na kon fii central la woon boo xam ne ñu baree bari daje si woon nañ fi ci gëstu xam-xam sëriñ bi nekk fi way juróom wit nekk fi di atteel Lat Joor nga xam ne bu pay jotee bu atte wuro bisu atte jotee mu dem atteel ko bu noppee dellusiwaat nekkat ci lim nekkoon nekk ci daaraam di jàngale waaye nekk di yare loolu def na ko ba defe naa atum sësin di 1300 mu génn àdduna ci dëkk bi fii it nga xam ne fi la génne àdduna moom sëñ Mbakke Mor Anta Sali ñu yóbbu ko deqale denc ko fa kon mën nga ne rek béréb la boo xam ne am lu cosaan lu yaatu ndax way juru sëriñ bi fi la génne àdduna batale woon sëriñ bi dim ko batale ci boppam batale ko ci daara ji waaye batale ko ci njaboot gi mu nekk foo xam ne it day benn étape marxala boo xam ne dafa am solo lool ndax sëriñ bi mën nga ne fii nekk na fi sëriñ daara di fi jàngale waaye fii kon mboolem xeeti sëriñ yi nga xam ne dañuy wax ne moo am muy ñett sayxu taalim sayxu tarbiya sayxu tarxiya lu ci nekk sëñ bi doon na ko fii ci dëkk bi jàngale na fi yare na fi defare na fi aw nit kon nekk na fi sayxu taalim nekk na fi sayxu tarbiya nekk na fi sayxu tarqiya ngir loolu moo tax bi way juróom génnee àdduna
mu des fi dafay des ba tey loo xam ne mat na at ak lu teg ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Adagani indee ci Irwa Unadim sax nag di wéyal ca njàngale mi nga xam ne moom la way juróom nekkoon waaye it ba jóge fi dem def tuuram bu gàtt boobu nga xam ne jot naa wër door a dellusiwaat waaye fii it di Mbàkke Kajoor mooy fi nga xam ne fi la jote ndigal lu bàyyi ko ci boroomam ginnaaw bi mu noppee gis sëñ Mbàkke Mor Anta Sali fii la jote ndigal lu bàyyi ko ci boroomam jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci rabbi asxaabaka bil himma kon day mel ni yoonu tërbiya fii la juddoo ci yoonu murit ndax xam ngeen ne nit ki lu mu bari bari xam-xam wala lu mu rafet ab juddu bu amul li ñu tuddee ak tarbiyatu ruux yi rek mën naa bañ a nekk dëgg-dëggi waaja moo tax fii la tuxoo ci xaalu tadris ñëw ci xaalu tarxiya xam ne kon mooy te it lam ca waxee mooy shafaxa nii la wax kon mu shafaxa mooy tuñante yonente bi jàmmaarloo moom jàkkaarloo moom rabbi asxaabaka bil himma nga xam ne kon da nga yar sa ñooñ ci yitte ju kawe wala turabbihim bi dars kon bul yam ci njàngaleem kese rek fii it la ko xamale yoon wi ni muy jàngalee nit ñi mu leen yarale wa rabbi kulli waxidin bi ma yaliqu bi kenn ku nekk la yell ca moom nañ ko ca yar ndax kat waxat xañ yenaka la mu jaddidan li hadal jil kon moom la yàlla tànn ràññee ko ngir mu nekk mu jaddid bi nga xam ne dafa ñëw ngir yeesal li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon waaye Sëriñ Tamsir fii bu ñu xoolee fi àdduna tollu tey ak ni jamono jaxasoo bu ñu delluwaatee te loolu ci njëlbeenu sëñ bi la ndax bi sëñ bi taxawal yoon wi fii ci dëkk bi day mel ni fanweeri at rek lay am ndax bu dee charan la feeñ sësin sëñ Mbàkke Mor génn àdduna sësin mu taxawal yoonu murit kon day nga mel ne daanaka ci fanweeri at lay taxawal yoonu murit waaye xoole yi ko gunge yëpp ci pas-pas ci yitte ci dogu ci wóolu yàlla ci wakkilu ci moom doyloo ko yooyu yëpp feeñ na ci keroog bi mu jëlee way juróom fii Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ñu yóbbu ko fii ci deqale denc ko ba noppi te discours am bu am solo boobu nga xam ne waxtu wu nekk adduna da koy tegaat suñu kanam ndax keroog bi ñu ko dencee ba noppi sëñ Ahmadou Ndumbe Mar Sill tey ba Ndumbe Mar Sill bi nga xam ne moo ko taxawu woolu ko ba mu ñëw da ko sëñu Lamine Diop Adagani nettalee jaal ko way juróom ba noppi sàkku nag ñu dem ci buur bi nga xam ne moo fi nekk ngir ñu jaal ko way juróom bu ko noppi teg ko nag béréb ba mu tegoon way juróom ne ko nag te loolu aw yiw rek laa ci gis sëñ bi sant leen ci mbirum tanziya bi mbirum njaal meeg yëpp gërëm leen waaye nag xamal leen ne nag jéego nag jëm ci benn buur moom malaaka yi di ko seere am na kersa googu fii it kon mën nga ne fi lañ jiiñi sëñ bi daa ne ko borom xel mu des muy safiix fi lañ ko proposé it ay propos yoo xam ne ci àdduna lay jëm pour won ko ne ko mën na la soutenir ci jamono bu nekk loolu ci nekkit sëñ bi daf ko bind qaalu li yarkan li abwaabi salaatin taxus jawaïsa tuxni ku la ma xiini kon taxus jawaïsa tuxni ku la ma xiin gi mooy wane ne kon ay payoor wala ay neexal ay cadeau mën na cay bàyyi ko yoo xam ne dana la mën di soutenir waxtu wu nekk nga gis wéelu ci yàllaam ak wakiilu ci yàlla bi mu ñëwee lu ma fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya xayra al yuwadi man kat ma ne leen yàlla doy na ma waaye yàlla bi ma doyee doyloo naa ko lu xam-xam du diine rek aw ma ci jenn yitte loolu muy lu fort du lu xam ne lu fees la xolub ñi xam yàlla te bëgg yàlla ak ñi ko doon xool beneen bët ba loolu am na ñu sëggaloo na leen waaye am na ñoo xam ne amaat nañ beneen xarkanam bu bokkul ak ñoom ci ñee ko jàppee woon lee it gis nga li mu leen tontu xaalu safu hinde kaw nii la ma axa xada wa ma rajawtu si war rahmaani si xadri nga xam ne kon ñi jàpp ne xel mu gàtt la wala jàpp ne ak nité di ko la ci moom mu xamal leen ne kon kat ñàkk a bokk aw gis yin ak gis leneen lu bokk la li ngeen di gis bu taxee ngeen jàpp ne ku doyee di laar it man damay jàmm boo xam ne yàlla rek laa ragal yàlla rek laay wakkiilu bu fekkee daal nekk naa ci njàqare wala mu ne ci benn situation awma kenn ku may woo ku dul yàlla bu mu fekkee ne daal am na lu ma yitte it ku bëgg a faj sama aajo it ci yàlla rek laay delluwaat waaye daal bëgg poñe xiit moom bëgg rejet bëgg riche du tax moom ma fekk ñi nga xam ne seen ëtti seytaane la ma dem di leen farakanti bu fekkee nag loolu da ngeen a jàpp ne ayib la nag ah bu fekkee ne dëddu gi ma dëddu ginnaaw seen yooyu de bu fekkee ayib la man de loolu ayib ju gànjare la ci man la fa daaka aybun nafiisun laysa yuxzini
gàcceelu ma ayib la juri sëriñ loolu kon wax la joo xam ne gis nga ne loolu mën nga ne mooy fondation bi sëñ bi taxawale li mu bëgg a def te boobu wóoteegul waaye kon wane na ne am na fu mu jëm jàpp nañ ne bu way juróom génnee jamono te bi mu fii ñëw situation yu critique la ñëwee woon ndax boobu ca Pataar dana bëgg ñett dara mu jafe kon bu ñëwee fii loolu yoon wi taxawagul njëbbalu xewagul lu bari amagul mu am gisiinu bi dara ñëwagul biñ ko proposé adduna ak ñooñ adduna mu won leen ginnaaw jëm ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala loolu kon wane na ne fii di Mbakke Kajoor dëkk la boo xam ne fi la sëñ Tuubaa tëggee bu doon procès yoonu murit li muy bëgg fi mu jëm ni mu fiy jaare fii la ko tàmbalee loolu bi mu amee nag te mu dellu siwaat defaat fi ab diir nag ci la door a jot nag ndigal woote jëme ci yàlla ndax sëñ Tuubaa yàlla kese rek ci la woote wootewul ci lenn lu mooy yàlla ak da'watul islaahiya woote boo xam ne yéwénal ngir defar moo tax ba mu jotee rabbi asxaabaka bil himma fii la xëyee nga xam ne dañoo laylatul xadr ba ci suba ga mu xëy nag woote xam le ne képp koo xam ne jàng képp moo la indi woon mën ngaa dem seet keneen ku xam ne nag li ma namm moom nga namm na ñëw doxee ni ñuy doxee te taxaw suñu ndigal te bàyyi suñuy tere loolu da nga suñu la bi jóg da nga neen bi ko sëñ waxee ab diir nit ñi di ñenn ñi di sikki sàkk ci toog ak dem ba yàgg la ëpp dem la néew des fi fii la taxawale yoonu murit fii la tëggee nan la ab murit di mel fii la waxee lan mooy dëgg-dëgg al muridiyya yan usus yan mabaadi ci la ko taxawale lépp mu leeral ko ci dëkk bi nu nekk tey di Mbakke Kajoor Sëriñ Tamsir jërëjëf Sëriñ Gana ci ni ñu leerale Mbakke Kajoor ci ne ko Sëriñ Moor sance ak la waral mu daan sanc ay dëkk ak itam ni ñu leerale lu jëm ci Mbakke Bawol Mbakke Baari Mbakke Kajoor mu am solo lool waaye dafa am lu ma gën a marqué ci nekkuk sëriñ bi ci daara yi waajur mu tedd wa mooy jàng ci daara dem ba bind fa ay téere ba borom daara ja di ko jàngale ndax suñ Muhammad lu ñu daga nee na Sëriñ Tuubaa moo ko wax ne ko umul baraayin bu imaam Sanusi di Mawaahibul Xuddus nee na sëñ Moor jàngal na ko sëñ Cheikh Coro ak sëñ Afiya di ay doomi si Mor Anta Sali maanaam loolu mbir la moo xam dafa mel ni jamono war na ko jàngat jamono war naa jànge ci daara ba bind ci ay téere ci biir daara ji borom daara ji di ko jàngalaat ay taalibeem te Sëñ Tuubaa mel na ni bi muy def loolu boo ay atam bëriwut ndax bi Sëñ Moor bi mu fi jógee Sëñ Tuubaa jege na fanweeri at kon ba muy def loolu yées na fanweeri at maanaam jëf ju rëy jooju ñu dellusiwaat ci tuuti noo ñu ko mën a jàngatale loolu Sëñ Tuubaa doxalee ci daari waajuram. waaw loolu nag dafa am ñaari fànn xam nga sëñ bi nag dafa am côté boo xam ne bu dee ci wàllu insaaniye rek maanaam njàmbaaram ak yitteem ju kawe nga xam ne waxagoo mayu yàlla gi waaye yitteem ju kawe la kenn amul. xam nga koo xam ne li ko benn naar doon taggee mooy jàng ak jàngale da du àdduna jaamu yàlla na ko ci waxtu ndaw nag ala arba'in addamanta fi samani siba ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nuski looloo tax jëkk muy taalif téere yooyu sax ba way juróom di ko jàngale di jommal ñun jamono ñim keppaaroo woon ci keppaaru way juróom dem nañ ba yegg ci ne ko yow kat ab donga nga woon léegi nag yaay sëñ bi mu li bàyyi xaal yi xar kunte ibnan fa sirta cheikha doom nga woon waaye léegi yaay bàyyi xar kunte tilmisan fa sirta abba yaa doonoon ki nga xam ne yaa doon doom ji yaay baay bi yaa doonoon dongo bi léegi yaay sëriñ bi li ko mayoon nag xoolal la mu ko wax ca feneen ataariki naasi xayral ilaahi fa am sa sayida naasi mooy bàyyi lépp lu yàlla dëgmal yàlla ba yàlla def muy sangub mi def yitte ju réy jooju mu amoon xam nga sëñ bi day boroom yitte dafa jóg rek te loolu ci lépp la ko def gis nga bi mu ñëwee noonu mu taxawale ci biir daara sëñ Mbakke moo doon sëri ba taalif ay téere jànge ci keppaaru way juróom ba way juróom wëlbatikuwaat jëlaat ay téere yi mu taalif di ko jàngale loolu dafa wane yitte ju réy ju mu am ak farlu ak programme boo xam ne sëñ bi daf koo teg ci xam ne li ma lay wax waxtu wu ne li muy organiser di ko nos ngir am na fu mu jëm lii day bokk ci li lay leeral lool mooy kon jëggaaniwul leneen te loolu feeñ na ci bi mu ñëwee
ni mu tagge yonent bi feeñ na ci bi mu ñëwee ni mu amee tuuti différence ak ñenn ci ahlu tasawuf nga xam ne ñenn ñi daw ñu sañ ci ay dëkk ñenn ñi daw ñu nungoo def ci ay liggéey nangam yooyu yëpp dafa ñëwee dafa changé programme boobu kon wane na ne résultat la ndax tey da nga gis ci biir universitaires yi ñoo xam ne dañuy jàng bind seeni téere walbatiku ñëw jariñaat fi ñu bàyyi ko woon ci ñooñ àdduna ñi rek toujours nga di ko fekk loolu sëñ bi ko jëkk a def jàng fi béréb ba noppi di fa jàngale ba noppi di bindaat téere yéen jàngale waat ci biir daara ji loolu day mel ni dafa bokk ci kiimaani sëriñ bi ndax même bi mu fiy ñëw di jàngale ci daara ji sëñ Mbakke am na ñoo xam ne moo leen daan jàngal waaye sëñ bi ku mës a tëral bind rek yow duutoo bëgg a jàngee te fenn sëriñ bi rek ngay jàng loolu xam bu ca yemoon ci ñaw xel googu mën a jàngale gi rek loolu doyoon na ngëneel waaye jël daara ji téye ko di jàngale te en même temps bi mu yoree daara ji di fi jàngale way juróom nopp fee nekkit te ci biir daara ji bi mu taalifi téere ñu jàngit xoolal ba bi fi way juróom nekkatu tam wooteem bi xoolal ni mu wéyale daara jooju ba ilaa yow mi naa nga xam ne tey daaray alxuraan jooju way juróom nekkoon daaray xam-xam jooju xoolal ñi ci génnewaat tey fi ne ni ngay seetaat ñi génnewaat ci ñi mu installé woon tegaat leen ci ay daara maam Thierno moo ko jàngal sëñ Mbacke Bousso moo ko jàngal ñooñu ñëpp sëñ Dame Abdourahmane Lo tey boo seetloo ñooñu ci uuri tërbiye sëriñ bi ak defar gi même waxtu woo da nga ciy déggee ne sëriñ bi waxtu wu ne lu mën da cay créer produit boo xam ne dafay ñëw jariñaat ci biir yëf yi boo gisee mbiram dëgër fi ne ba kenn mënu koo jax-jaxee mooy da koo teg ci ay principe yu dëgër xam nga ki bu dee xam-xam moo tax bi ma fi déggee mel na mbokk bindoon benn téere wax ne te gis naa Rawdu Rayaahiin yàlla na yàlla gën leen a dëgëral dindi loola mooy ba muy wax ne ñi nga xam ne subahatul aqta xawlal muridi yow ma assisiha ñi jàppoon ne sëñ Tuubaa kat bi fi bàyyam génnee àdduna la doon dem gànnaar jàngi arab ngir mën a dégg arab ndax déggutoon arab ba xam kon lii day weddi lépp ndax ginnaaw jàngal na téere yi Mawaahibul Quddus ba nii tey kenn bindagul ci tawxiid lu jege lool jàngal nañ ci ñi jàngal moo tax aw gis nga fi àdduna ak si tey xamuñu woon ne dana dem ba nit ma sa bind ne ginnaaw daara ji bàyyam bi mu génnee àdduna dafa dem jàngiwaat pour am xam-xam ndax déggutoon arab booba léegi nga gis ne moom bi fi bàyyam di nekk la taalif téere yu bàyyam di jàngale te nu nga woon lañ ne bàyyam moo fi raw tabaarkalla sëñ Gana am na solo lool macha allah da nga tudd principe bi sëñ Tuubaa amoon dafa may jox ni mu sose yoon wi day disuwaat ki jàppee yoonu murit leneen lu dut ni ko sëñ Tuubaa sose ndax dama ko sos ci ñett maanaam imaan joo xam ne day tege ci tawxiid ak lislaam joo xam ne day tege ci fiq ak ixsaan joo xam ne day tege ci tasawuf kon day mel ni Sëñ Tuubaa moom li mu waxoon ne lil Mustafa nawaytu maa ngi jënd sunnatu xaraa wa inni ahmadu kon moom sosu dara dafa ñëw fekkoon sunna su ràpp lu ci war a nekku ci mu ñëw ngir yeesal ko ba mu gën a mel na taxoon suñu subhaanahu wa taala wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yoon wu tedd yi nga xam ne mi ngi ko sos te tàmbalee ko fii ci dëkk bu tedd bi di Mbàkke Kajoor mel na bi mu ko sosee dafa ko teg ci ay principe ne nii laa bëgg yoon wi doxe ni li ñuy wax ak murit moom moo ko définir ni ak murit nii lay mel léegi dañoo bëgg a tàbbi ci bi mu taxawalee yoon wi dañoo as-saabiquuna awwalu maanaam ñu jiitu ñu njëkk ñam ko njëkk àndal di ñu baax ñu tedd ñooñu bëgg nañ cee dugg waaye tam bëgg nañoo dugg ci bi mu leen wooyee ban wuy su ko nag ndax comme moom mooy ne yàlla moo ma digal ne naa woote yàlla moo ko digal te yàlla moo ma digal ne naa leeral ne man muccukaay laa képp koo xam ne bëgg ngaa mucc bëgg nga yiw ana àllaaxira na nga ñëw wéeru ci man fal yàllus bi kon bi Sëñ Tuubaa taxawalee yoon yi ak ñu baax ñi ma ko àndaloon biñ nangoo ànd ak moom nag ci nan la Sëñ Tuubaa wax ne ni laa bëgg am murit mel ko Sëñ Gana waaw jërëjëf xam nga jëmmi yoon wi wax nga ko léegi sëñ bi dafa wax ne ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islam bil fiq wal ixsaanu bi tasawuf kon loolu moom tontul na ko boppam waaye jëmmi yoon wi nag dafa am ci ay principe yu mu ko teg yoo xam ne mooy jëmmi dëgg-dëgg almuridiya nga xam ne tariqatu suufiya asasaha cheikh al xadim ala al imaani wal islaami wal ixsaan
mu gungee ko ñett yoo xam ne nag moom la ko teg mooy al ilmu naafi al amalu saalih al adabul mardi waaye ba'idatun anil ifraati wa tafrit maanaam du yoonu tatoneek ëppal ak yéesal déedéet da koo teg ci wetti was ilmu naafi amalu saalih adabul mardi xam-xam boobu njëriñ mooy ban mooy buy xamloo nit ki ayib boppam bu koy fàggaloo ragal yàlla buy tax mu mën a wéet wakiilu mën a muñ lépp luy tax nit ki mën a jariñu rek day dellu ci al ilmu naafi al ilmu naafi boobu li tax mooy xam-xam surtout fi àdduna toll science dana dem ba egg yóbbi nit xol bu wow weddi yàlla wala lu rëy loolu lépp sëñ benn ko fa fil ulumi ma yuqassil qalba wa yujibul kibr wa yunsi rabba xam-xam bu am njëriñ la tegee yoonam yi moo tax mu doon lu ñu digal ijtahidu yaa qawmi fi taati bil ilmi wal amali fil xayraat wasaytukum yaa jumlata tulaabi bi talabil ilmi maal aadaabi maa ngi leen di dénk na ngeen sàkku ci xam-xam xam-xam boobu li tax sëñ bi digle ko mooy dafa wax ne ca yàlla xéewal nga fa goo xam du jeex ki ko yàlla dencal mooy ki koy jaamu ci xam-xam indal ilahi ni'matun la tanfad xabaaha liman bi ilmin yaabud xam-xam bu am njariñ ba ca topp mooy al amalu saalih amalu saalih dafay tënk ñaar al ibada al muamala nit ki jaamu gi muy jaamu yàlla waaye jëflante bi muy jëflante ak nit ñi da cay bokk xidma day tabbi ci biir al amalu saalih talabul xalaal yi day tabbi ci biir al amalu saalih te loolu yi mooy sëñ bi teg ci yoon mooy nit ki mënta jaamu yàlla gu mat te jëflante digganteem ak jaam ñi rafetul ndax sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne laa yakmalu imaanu ahadikum ataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi kon imaan mënta am du mat te fekk li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokk moo tax sëñ Tuubaa wax ne man habba lil aqi alladi yuhib li nafsihi radiya anhu rabb ku bëggal mbokkam li mu bëggal boppam rek yàlla gërëm na kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxasudin wala udwani xam-xam bu jëfi jooju lépp jëf ju baax ju yàlla digle ci jaamu yàlla da ciy tàbbi waaye jëf leen sa diggante ni da ciy tàbbi waaye fàggulu leew da ciy tàbbi moo tax xidma ci biir al amalu saalih la bokk moo tax suñ ci andi ko ci biir yoon wi te mooy jëf joo xam ne xidma ibada la jëf joo xam ne kat ki koy jëf séentuwu ci pay gu teew da koy jëf te yàlla al infaq fi sabilillah lépp ci tàbbi ci biir xidma mboolem jëf yu baax yi day dugg ci biir dañuy tudde xidma moo tax muy ñaan yàlla mu xiir ko moom muy liggéeyal julli ñi te alayhi salaatu salaam moo waxoon ne sayyidul xawm xaadimuhum waaye ndeke bu ci bokkee ci jëf jooju tam tàbbi ci biir yoon muy xidma dafa am lu ci bokkal ci talabul xalaal te mooy kasbul xalaal iltisaamul xalaal yi mooy fàggulu leew xam nga bu fàggulu leew amee am na yeneen yuy taxaw ci biir yoon lu mel ni addiye lu mel ni jëf lu ci nekk ndax bil bés di bal xidma day tàbbi ci biir yoon yi nga xam ne mënta ñàkk na ngay faj sa yittee sëriñ di ko jox te di faj yitteem ci di ko liggéeyal mu indi liggéey te gis nga ne boo xoolee mag ñi nekkoon ci keppaaram noonu mu leen ci doon tàggate doon leen ci yar ba koy ñetteel te mooy dëgg-dëgg jaamu gi nag te mooy al adabul mardi yi nga xam ne sëñ bi neen dañ koy tënk ci juróom ba ca jëkk mooy worma xef so xurma ba ca topp mooy yitte jukaay wala himma te ci yitte la woote woon rabbi asaabaka bil himma mu indi adab yooyu al adabul xasana al adabul mardi yi mu indi ci xusnu xidma rafet jëf jooju ñu doon wax léegi ni mu indee wala himma la indi xusnu xidma waaye indi sant ak shukru ni'ma sant xéewalu yàlla te lan mooy dëgg-dëgg sant yàlla mooy suhuduna lisil jalali ni'ma xéewal gi yàlla defal jàmm bi mu del ci wàcc ko sant ba ci nopp muy ak dogu kon yii sëñ Tuubaa tënke yoon yi boo xoolee mooy lislaam mooy xam-xam jëfe xam-xam ay teggin ndax xam-xam mënta mat te àndul ak ñaar yee boo gisee feneen muy wax ne li jut bi ilmin wa sa'yin laazama adaba wala tag fi ni nox daxatim fi ni la te nee na jëmmi xam-xam ak jëfe bu àndut ak teggin ak waru dong la xam-xam bu bari bu amul njëriñ fa kasatu ilm bi ghayri adab jaalibatun ila al ada wa taabi kon gis nga ne mboolem li sëñ bi jaxe naan mboolem lii fi jóg di wut yaroo ko gën koo rafet moo jar dox junni bi at wut sëriñ bu la ko jox kon gis nga yooyu ni ko sëñ bi tege sëñ bi damay wax ne mboolem kuy woote ni sëñ Tuubaa réussir ci ak wooteem lu tax mooy
sëñ Mansour Diaw ci mag ñi yàlla dane sëñ Tuubaa yàllay kesee ko taxaw woote waaye ku wuy si am nga yett daa ilallaahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah am nga ngërëmul yàlla am nga ak mucc am nga ak jub kon moom ñi mu woo biñ ñëwee xam nga sëñ Tuubaa li tax mbiram neex mooy ndab li mu sukk ci la tibbal ñi ko topp léegi la tradition am rek nga làq sa ndab ci créer looy tegal ñeneen ñi te bu ko mosee xam ne du ndab li moo tax defare jeex ak yàqu sëñ bi da daan wax ne dama egg ci yàlla galfan lu ma jox nit fi ne sëñ bi lu ko yàlla jox la jox nit ñi xam nga mën ngay ànd ak nit di campagne ci àdduna wala ngay ànd ak nit di woote ci àdduna wala nangam ba mu am poste pouvoir fàttale yow sëñ Tuubaa nag bi mu ne ci yàlla woo gaa yi ne ñëw leen ñu dem ci yàlla biñ ko wuysee ci yàlla ji mu am la leen joxaat moo tax fi ne tey boo nee diw Mbàkke sukk su jóot mën na diw Njaay nuyoo su jóot tooli sëñ diw Jóob tooli sëñ diw Jeng tooli sëñ diw Jenn nga xam ne yàlla ji mu am moom la delloowaat ci ñi ko toppoon fi ne loolu mat a bàyyi xel la mooy sëñ Tuubaa maanaam li fi moom la jox ñi mu woo looloo tax nag ñoom it bi ñu ñëwee xam nga ne fii tey ku ne njëkk na fi bi mu taxawalee yoon wi ñi ñëwoon wuy si ko xoolal ku mel ni sëñ Adama Gueye cër bi mu am wala Cheikh Massamba Diop Sam nga xam ne ba muy ñëw paataar lu ko taxoon a jóg te egg na ci di wax ne bu ma teeloon a gis sëñ bi mën naa bañ a jàng aw araf ah Cheikh Massamba Diop Sam cër bi mu rëy ah gis naa yaakaar naa ku ko laqat xaalimal aqwaami xatal bawaima bi anam raïsa sami bil xaqiqa im nga xam ne ku ne xam ko sëñ Ibrahima Diop nee na boo bëggee xam Cheikh Massamba Diop Sam laaj ko sax waa Touba wala nga laaj ko nangam a nangam xool sëñ Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sarr xoolal ba muy am garaatu jasaaka yàqil ak bi tërjumaan ji ñëwaatee ni mel lam ca daje te xoolal bu la sëñ bi joxee dara dalay won li koy senge ba du yàqu fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahida fi sir wal jahri kay ten moo masa yàgg may yàlla yi garabu ngëneel gi ak sidq wal ixlaas sa koy suuxat xool sëñ Daaru Asan bi mu ñëwee ci moom ne ko awma jenn yitte awma genn bëgg lu may yàllay kese rek lay wuti daana demal seeti ka nga xam ne zulul xabiba la si yaquulu zairahu ila tarixi najaati wal karamat yaquulu zairahu ila tarixi najaati wal karamat sëñ Tuubaa boo ñëwee fi moom yoonu yàlla la lay won xam nga boo gisee décoration yi bari mooy ku jëm ci yàlla nga ñëw woon ko sa bopp bu gisee yàlla rek xeeb la fi ne sëñ Tuubaa li mag ñi fees fi ne doo gis mel na mag mu jommal sëñ Tuubaa amul moo leen raw ci xam-xam moo leen raw ci yàlla moo leen gën ci jikko ndax da leen a woon yàllay kese doog moo tax doo dégg mel na mag mën a xebet sëñ Tuubaa du ko xebet xoolal sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëmooy te bokk na ci mag jaay bi mu ñëwee sëñ Tuubaa min ni salaamun ka yaaquutin awi duray bal faaqut duma yaaquut kal xama ila lati zaara abdallahi xaadimoo sayxi malaasi xiyaas yi man xadaa watari haza ziyaratuna yaaquut batal wax la ma waaye ba mu agsee ci sëñ biir xiraaya la ko wax sama li nga may berndeel di ma ko ganaleel mooy ngërëmul yàlla ak ko texe daal na kii nag muy sëñ Tuubaa mi nafaxta jiilek dunyaahum wa axira jaddata diina bi la sayf wala zubar jariñ nga sa kem yëpp adduna ak alaxira yeesal nga yow ba noppi te yoroo jeeseeg nga ne yàlla jooju mu leen doon woo moo ko jàngale moo tax bi mu taxawalee lii murid yi wax ko ba noppi nag bu fekkee usine la produit bi mu tëgg ba génne ko kooku mooy ab murid sëñ biit moo nu jàngal kuy ab murid nga xam ne fi ne tey la Seydina Abubakar waxoon ñu ne moo waxoon ne diine l'islam diine jun teg la ci ay principe waaye du ci ay xale ki xalaat ma bu nuyu ala naqli la ala munasabati naqli nii laa ko déggee comme yoonu mu nii laa ko déggee ni ma ko yëgee ni ma ko sentiré bamba ji nu ma koy dundee xam nga loolu day bari da ngay soo xam day toog rek laay fa noo man ni ma yëgee bamba ji ni ma ko sentiré comme sama sentiment laay doxee déedéet sëñ Tuubaa dafa jàngale man huwal murid wal mu'minu al muslim al muhsinu alladi laa yuridu siwa mardatillah fi aqwalihi wa afalihi gis nga da nga jege état boobu jullit gëm yàlla rafetal sa diine door a tabbi ci murit waaye laa yuridu siwa mardatillah ndekki kon lépp lu gaar murit rek da koo dab ci biir yoon wi mu soobu waaye murit benn dëkk la war a am bu mu jëm mu yàlla laa yuridu siwa mardatillah fi kulli aqwali wa afali
moo tax mu ne isil muridu laa yuridu abada xayra ridar rahmaani ay suxasala am murid moom du am leen luy bëgg lu jëm ci ngërëmul yàlla mooy ki nga xam ne it dafay rikkiku ci lépp lu dul boroomam mooy ki nga xam ne du am genn bëgg wala genn namm ku dul yàlla boroomam mu boo gisee mag ñooñu murid bi dëggal te tege ci aw yoon sëñ bi dafa jël engagement ci ne képp ku dëggal te tege ci aw yoon te sellal te yeewu maa lay teg ci yoon wi uri li wa ci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila moo tax fi ne murid bi tege ci yoon te dëggal say orientation ci sëñ bi lay jóge moo tax mu jàngale murid salik murid waasil murid saadix lépp ku ci nekk kam doon sëñ Tuubaa da ko bind jàngale ko te yemul ci bind ko waaye ba mu ko bindee ba noppi daal defar nit ñoo xam ne ñam defar lam bind mooy la ñuy jëf nga xam ne mbindum sëñ bi wuutewul ak seeni melo it wuutewul ak mbindum sëriñ bi loolu daal mën nañ ko ëlli sëñ Tamsir sëñ Gana jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu ci li taxoon a jóg sëñ Tuubaa ndax comme ni nga ko waxee ci daaneel gi ni meloon ak murit ci wasul murid tarku iraada li wacci man yafalu ma araada ak itam la ko jiitu ci sifaatu saati murid bi xisaar nam ko wax ci ñeenti melo yooyu waaye day mel ni danga wax lu am solo mooy sëñ bi ci yàlla la woote waaye itam bi gaañ ñëwee ci yàlla la leen jëmale day mel ni bu ñu xoolee fi jamono toll loolu lees war a waxtaaniwaat la ndax li nga wax sa kàddu ne nit ki boo ko wooyee ci yàlla su ñëwee mu gis nga ne ci lu dul yàlla bett nga rek fa ngeen mucc te suñu daa xoon ne adduhu ilallahi bi tawxiidi adoo ilaahi bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min maidi lillaahi adduhu bi tafaquhi bila maylin li xayrihi wa kulli xabila lillaahi adduhu bi tasawufi maan makaarimil axlaaqi wa huwa samia kon moom ci ñetti képp la woote imaan islaam ixsaan tawhid fiq ak tasawuf waaye dama nga wax lu am solo mooy Sëñ Tuubaa ni mu amee résultat ci ni mu doon defar mosuñoo dégg kenn koo xam ne Sëñ Tuubaa la defar ñu ne mbiram dafa rëkkeeku mustaam maanaam ku mu defar doo weesu ngaa yàqule te bu ñu xoolee taarix daañu dégg ay nit yàlla yoo xam ne dañuy dem ba àgg fenn seen mbir yàqu ñooñu kon jaaruñ ci ku mel ni Sëñ Tuubaa kon loolu résultat la boo xam ni bu am solo la boo xam ne bu ñu war a jàngal la ci xam ne Sëñ Tuubaa moom ki yàlla képp moo ko taxoon a jóg aw askan taxu ko woon a jóg ndax ñi ngi fi lim Sëñ Masamba Jóob Sàmm Sëñ Daaru Asan Njaay nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na la ko góor yàlla di rawee loola day maanaam du ak jaamu yàlla mënu koo maye jagleel lay doon rek te itam comme ne aslab na si war ngaa góorgóorlu kon kooku ay nit yàlla ñoo ko toppoon ndax ñamu nekkaloon ci biir daayira waajuram ñooñu la woo ñoo ko njëkk topp waaye bañ ko toppee moom ba mu leen woowee ci ñii di ñëw ñii di dem moom déngi wut xam nga léeg nga woo nit di ko convaincre naa ko tey ngaa toog man da yor naa nanga boo toogee da nga mais Sëñ Tuubaa ba mu wootee daa toog déngi wut ñay dem ñay ñëw daal di ñëw kon murid yu am solo yooyu nga xam ne fii la Sëñ Tuubaa tàmbalee seen mbir ba damay ñëw ak ñoom Mbàkke Bawal Daaru Salaam Tuuba Mbàkke Baari ba damay demee ci géej gi ba ni muy ñëwaatee di jaaraat fi mu jaar gànnaar ñëwaat njaareem nga xam ne kon def na ci ñoom loo xam ne xam nañ ne ñoom loola mënutoon a ñàkk maanaam li Sëñ Tuubaa def ñoom xam nañ ne loolu mënutoon a ñàkk te itam amutoon ci ñoom dara du ko jar kon Sëñ Gana jërëjëf xam naa kon fi may bëgg a duggaat rek mooy murid gi nga xam ne nag léegi comme ni ma ko yëgee te Sëñ Tuubaa dafa définir ni am murid nii la war a mel ma bëggoon nga balaa maa dugg ci borom bis bu teel bi Sëñ Baara nga laal ma tuuti rek ci ak murid ci Sëñ Tuubaa ni mu ne am murid nii la war a mel nga xam ne su boobaa ki nga xam ne moom mel na leen du noonu dana xam ne loolu meloo boppam waaye du meloo bu Sëñ Tuubaa bëgg ci moom. waaw jërëjëf sëñ Tamsir xam nga sëñ bi moom dafa wàccoo ak ñëpp jëf naa ngeen gis wax naa ngeen dégg bind naa bàyyi fi te dafa wax ne ab murid mooy ki nga xam ne moomul dara moomu ko ab murid
mooy ki nga xam ne day bàyyi lépp luy ak nammeelam jënde ko nammeelu boroomam wasful muridi tarkuhul iraad li wacc man yafalu ma araad xaddul iraada bi xawli saada tarkul muridi maa ali la aada maa ali la aada rek mooy lépp lu juyoog diine nga xam ne koy aada ju rafetul ju diine reconnaître nga won ko ginnaaw mu ne kon ab murid nee naa la dafay ay xaaj sëñ bi dafa tudd murid boo xam ne dafa ñëw sóobu tudd murid bi nga xam ne dafa dëggal di saadix bi bokkut ak murid bi egg ki jëkk di asalik bi nga xam dafa sóobu ci yoon wi sëñ bi dafa wax ne murid dafa am ay warteef yu war a jëkk ci moom ay waajibaat awalu waajibin alal muridi taxsil zaadahu min tawxid lépp lu jëkk ci yow mooy xam-xamu tawxid xam yàlla wéetal yàlla nga xam ne kat bu ab murid tàmbalee ci yoonu sóobu ci yàlla sóobu yoonu tasawuf sóobu ci yoonu ahlu sunna muy gaaye day mucc ci lépp loo xam ne fitna la xam wartee fi diineem te wartee fi diineem yooyu sëriñ bi dafa wax ne maa leen ko warlool ba noppi teelif téere boo bëggee xam fiq boo bëggee xam tawxiid boo bëggee xam tasawuf boo bëggee xam adab boo bëggee xam makaaribu axlaaq lépp sëñ Tuubaa taalif na téere yu ko jàngale kon kay yow mi mën a taxaw ne ni ma ko sentiré da nga war a fexe ba xam ni mu ko waxee te def ci yitte ndax yaa ngi def temps ci loolu moo gën a jafe xam loolu tasawudu si xaar tekki nañ ko tasawudu subaan tekkis na ko ci wala jësbatu si xaar mun layin mun nawéer ma waahibul xuduus masaalikul jinaan jësbatu si xaar lépp ma faatixul jinaan lu ci nekk sëñ bi jàngale na yoon wi ci nit ki war a jaar mën a xam loola te dane li mooy li war a jëkk kon murid bi moom li jëkk pour mu di ko xam sax ba naan lii am naag fi ne léegi nag dégg murid boo xam ne day toog murid laa waaye ndax nangam sëñ bi wax na ko wax na nga am wóor na di weddi yoo xam ne yow yi la war tañ gàll la ko jiitu yow nga xam ne sëñ bi dane la waajib la xam ko yow dalaa war ba noppi nga umpale ko ba noppi ne ci leneen loo xam ne dañuy wax ne ilmun laa yeen fax jaxalu laa yadur am na loolu xamee du la jëriñu di réere gi du la wàññi dara mu tënk leen ne kon kii soobu jëm ci yàlla sëñ Tuubaa nee na faaw mu gàgg yóbbanteloo ñett mooy ban ba ca jëkk mooy saxoo tudd yàlla nee na nit ki jëm ci yàlla xayru taxaami li muridi saaliki dawaamu dikkir seen jalaali malik defe naa moo tax Mbakke Kajoor ba Mbakke Bawal ba Tuubaa lépp dikkar moo fi amoon da booba telifigul am daax yi ba nit ñi di jàng xasida yi ndax xasida yi dikkar la ndax kitaabati dikrun wa shukrun wa salaat allahu arshada xilaami wal bidat mooy tudd yàlla jàng alxuraan ak dikkar loolu bokk na ci riyaada bi nga xam ne mën haju riyaada bi suñ doon tàggate mag ñi mooy suñu la muy jub nañ leen xiif ak marak beroog tudd yàlla lu bari kon bi ci jiitu mooy murid bi bëgg a jëm ci yàlla bu bañ a loof sëñ Tuubaa ne nay bari di tudd yàlla murid bi jëm ci yàlla dafa jëm ci tukki waxee lu zaadi tuqaawal faqru mooy ak ragal yàlla faaw nga am gànnaay ama silaahu faqul sayf wara mooy nga am ak sàmm bokkul ak nag murid bi nga xam ne dafa am ñeent yu ko tënk te sëñ bi ne ku ko ràngoo mën ngaa taxaw ne man murid yëggi naa murid kese gëbi bi léegi ab général laa mooy murid saadix laa moo tax sëñ Bay Jaxate ne murid dëgg yombul la yombay nga wax ne murid dëgg laa te doo am murid sëñ Musaa Ka wax ne amaana ku ñu naan muridun saadixun te fekk kooka mooy maridun saarixun day bay di lekk di joxe hidaaya kooku muy murid bi sàcc wóor na gaay fi ne boo dee liggéey te doo joxe addiya sàcc nga moo tax bu ne day bay di lekk mooy loo am lekk te doo joxe addiye ab sàcc nga kon doo murid marid nga xàq su murid nga doo saadix ba noppi saarix nga safaan ba ca jëkk mooy cofeel sëñ Tuubaa nee na li jëkk ci melow ab murid mooy amuk cofeel sëñ Tuubaa li mu rawee ñëpp mooy bëgg yonente bi alayhi salaam nee na fal xubbu xayru maa li shaxsin uhibba loo am buñ jëloon asamaan suuf def ko wurus ak ngalam ak xaalis ak lépp cofeeloo ko gën ci yow lan mooy cofeel nag sëñ Abdourahmane Mbacké Cheikh Abdoul Khoudous yal na yàlla doole ay leeram ba mu ñuy tegtal bëgg sëñ Tuubaa mooy lan nam na ko jàngale dafa wax ne xusnul ixtifaa li athaaril xadimi dalaala in kunna muhibbin boo dee bëgg naa sëñ bi it sëñ bi du jëm penk ko jëm saw waaye da ngay roy jeexintali sëriñ bi ndax sëñ Tuubaa bi muy bëgg yonente bi lay set liyeel yow ma xaajatun u ammiluha si waxtifaa yi ko xafal xal bi wala ba cofee la jiitu ba ca topp mooy imsaalu amri ay su warat
te mooy jëfe ndigal ay su warat la wax kon sëñ bi daa waroona sëñ bi warutoona lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bee murit laa waaye day dandu bu booba waaye sëñ bi daa waroon a noppi sëñ bi daa war a wax lu tax sëñ bi wax sëñ bi ki mu wax loo lépp ak sëñ bi murit laa waaye loolu al intiraat boobu da ciy tàbbi sëñ bi da koo tere ndigal leen sëñ bi jaxe dane lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fopp njariñ jox ko te toppul ndigalam gis nga garab yi ngay naan ci ordonnance tarixatul istimal boo ko wàccee mode d'emploi bi nu mu lay fajee crédit bi nga bëgg a dugal boo wàññee benn chiffre wala nga ne noonu du ma ko def tubaab bi li mu dox dafa ëpp du dugg boo bëggee wàññi yokk benn du dugg noonu la ndigal mel moo tax ñu naan caabi la bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi mooy ndigal bàyyi dingat am murit du dingat moo tax ñu ne ab murit day mel ni ab néew ci kanam sëriñam moo tax yombul nag yombul ab néew du ne nii lañ may wëlbatee wala nii lañ may def wakkul da seqal maytin wa dia bay na jëriñ xaasile tantafi boo bëggee jariñu noonu ngay def yemu ca boo bàyyee ak diingat da ngay bàyyi ak tànn yow ginnaaw doo tànnal sa bopp mais kii def ci sa principe bi bopp nag kii def ci nangam sëñ bi nangam lañ seq te sëñ Tuubaa na laa taf'alu shay'an bi ghayril idn waxul ngeen def waaye bala ngaa def na nga am digal lu tax fal idn shartun fi qabuli shay kon ndax da ngay fital rek wax ne damaa xalaat ne nangam wala nangam déedéet kon sëñ Tuubaa jàngal nañu ab murit ni mu war a mel ci ay comportement ak murit ni mu war a mel ci jëf ab murit ni mu war a mel moo tax sëñ Tuubaa dafa wax ne dëgg war ma ba war ma jeex defal sab sëriñ muy sab sang te di ko jox saw yiw tey fa yitteem ci bés lu ak xitma mooy di ko kon liggéeyal sëñ bi dafa war ci yow jox ko sa alalit dafa war ci yow waaye bokk na ci melokaan yi nga xam ne ab murit daf ko war a mel mooy bépp melo jullit bu dëggal bu wéetal yàlla népp nu aji ragal yàlla war a mel lépp lu aji ko farlu jëm ci suut lu baax di mel murit a ngoog du benn pancarte booy takk ndi li ko wane wala muy benn chanre boo xam da nga koy yor déedéet mag ñi xoolal maam Thierno ni mel ci sàmm juróom-ñetti fukki at yu manqué ñaari weer dund na ko ci àdduna wala ñeenti weer te mës sa tiim lu dul ñaari yoon te ba amee ndox fay na ko te benn chanre la amoon mooy Sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am lu ma sant danaa ko def te xoolal nag te kat bàyyi ta xayral xadiimi waqta day te bii fil xawli fil ata usha jaayante sëñ bi di ko roy sëñ bi boo ko bëggee ba jox ko sa bopp da nga koy roy ci topp yàlla di ko roy ci bëgg lu baax te di ko liggéeyal di sàkku ci moom nag lu baax loolu bëgg ko bëgg léppam ndax Sëñ Tuubaa bi mu bëggee yonent bi daa bëgg léppam bëgg dëkkam bëgg ay dëkkaaleem bëgg saxaabaam bëgg mbindam bëgg lépp kon ku ab murit it noonu lay mel ci jëmmi sëriñ bi du loo xam ne rek phénomène la bu bees boo xam ne nga naan man murit laa sëñ jiw ci laa jébul wala murit laa am na ñoo xam ne sax fa ñu abonné kenn xamu ko kon murit dafay mbir mu leer moo xam ne mooy ñi sóobu jëm ci yàlla te bëgg yàlla te ànd ak ko sellal ànd ak ko dëggal ànd ak ko sàmm te amuñu benn bëgg-bëgg lu may jëmmi yàlla borom bi subhanahu wa taala loolu daal manes na ko ci macha allah jërëjëf sëñ Gana am na solo lool macha allah xam naa da nga wax loo xam ne Sëñ Tuubaa ci boobu daa waxoon ne fa inni amartu kull man taalaqa biya li wajhillahi taala karim bi taalumi alxaqaid wa tawhid wa ahkaami taara wa salaat wa siyaam wa xayriha min kulli ma yajib ala kulli mukallafin wa inni takallaftu lakum wa lakum bi tawaalifi yakunu fiha jamiu zalika li wajhillahi taala al karim maanaam loolu day firndeel murid yi góorgóorlu gi ñu war a góorgóorlu ci fexe xam ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon ne digal naa képp ku aj mu fexe xamlu xam-xamu tawhid ak atay laab ak atay julli ak koor ak leen lu lool ci lépp loo xam ne war na mu kallaf waaye itam du ma yem ci xam loo leen ko danaa leen bindal ay téere yoo xam ne loolu la cee ne mooy yi nga tudd léegi sixaar subaan jawhar nafis mulayyin munawwir masalik maal xudus ak yeneen yu du ñoom kon moom wàccoon ak ñun wax nañu dégg jëf na ñam nekkaloon gis waaye itam bind na bàyyi fi kon loolu lu am solo xam naa Mbàkke Kajoor bu ñu ko toppee moom mën nañ cee dem fii ba soo parce que dafa riche ndax riche dafa mënta weesu fi la yoon wi tàmbalee te ni Sëñ Tuubaa défini ab murit ak yoon wi loolu lépp fi la ko tàmbalee kon daal day mel ni lu am solo loo xam ne buñ ko topp mën nañu dem fii ba gannaaw suba sax da ci wax te du ci yàq xam naa boo ci
boo ci tënki rek dañuy dal dugg nag ci ki ñu wooteel bis bi muy Cheikh Mouhamadul Amin al Maaruf Sëriñ Baara ñu wax ci moom nag ak gane àddinaam ak fan la ak itam cër bi ko suñu borom mayoon ci diggante bi ak Sëñ Tuubaa ak diggante ñu bokk la Sëñ Tuubaa doon bindkat boo xam ne ku yéeme la woon ndax nee na yàlla mooy wërsëgal xam-xam ku ko soob bi dooni taalum loolu wax na ko kon loolu wane na ne moom kiimtaan yàlla la woon kon dañ lay bàyyi nga tëj ci Mbàkke Kajoor boo tëjee xool mën a dugg nag ci Sëñ Amadou Amin ñu gën cee yaatal incha allah baax a baax. waaw jërëjëf kon daal ni nga ko waxee béréb bii day béréb bu am solo fii la Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon boo demee fekk fa gi gis Bamba loolu lépp day wane ne kon béréb bu am jeexintal la bu am histoire la ci jëmmi yoonu murit Cheikh Amadou Lamine Bara mii nuy fàttaliku sëñ bi ko joxoon ndigal mu ñëw fii te boobu ma nga Sanusi nga xam ne loolu sëñ Bara da ko bind addina lii mi la Sanusi bin tiqaal ila madinatin laha Mbàkke yu xaal am na kon béréb bi noonu la meloon ñu bari jaayante fekk Serigne Touba kiimaan yu bari xew fi fii lañ jógee it dem Mbàkke Bawal Serigne bi jóge Mbàkke sancal boppam Daaru Salaam ci Desasin def fa ñaari at wasas mu sanc Touba googu nag fi la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi feeñee jamono foofu it dafa correspondé waat ak mbiram ndax bi mu feeñee jamono ci 90 91 ci la Sëñ Touba woo uuru bu njëkk bi nga xam ne jaaroon nañ Mbàkke Kajoor ñëw foofu ba ñëw keroog bi Sëñ Bara feeñee rek ne leen gan gi ñëw indaale na mboolem loolu doon sàkku muy ngërëmul yàlla gërëm na leen yonent bi gërëm na leen gërëm naa leen kon moom cosaanul ñi fi jóge woon moom bi mu feeñee dafa indi li seen ngërëm moo tax dëkk bii loolu sosoo woon it fi la wàcce ab liggéey ñoo di waat ko Touba googu Cheikh Lamine nit ak feeñ jamonoom di Touba loolu tawféex la ndax fii jumaa ji nekk tey fii ñuy wax ne fii barabu sëñ bi ne jumaa ji nekk fi la feeñee jamono bi mu feeñee it sëriñ bi tudde ko yonent bi alayhi salaatu salaam ci turóoma jax Mouhamadul Amin mu doon koo xam ne it ku bari woon ay jagle la ci diggante ak sëriñ bi ak feeñe mi doy na ci rek di sëñ Moussa Kanaan keroog ba mu feeñee ci daari dunya la daam ramm aw xeetam bi xëyri sunya am na kon ma feeñal fi sëriñ Bara Mbàkke moo baax al amin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax nga xam ne kon al amin doomi Lamin Muhammad ibnu Muhammad mooy Cheikh Lamine Bara waaye bi mu feeñee Touba it ba toll ci dal jàng ndax tax moom bi muy feeñ ak bi sëñ jëm ci géej gi bu dee ci at yi kii mën na bañ a toll ci warutoon a toll ci dal jàng waaye sëñ bee ko dalal jàng door a dem ndax booba bu dee 90 91 90 95 la sëñ bi dem ci géej gi waaye sëñ bee ko dalal ànd nag moom it Mbàkke Bari boo demee ci dalilul xaayir fii xaybatil cheikh al jazair téereem boobu nga xam ne moo ko nee na def naa ci istixaara ba laaj suñ borom ba mu xamal ko yoonu géej gi sëñ bi mu bind ci mi ngi ciy nettali ne sax bis am na bis dafa xëy rek mooy bi sëñ bi dem ci géej gi am ci dëkkandoo sëñ bi yi jigéen yi ku ko ne ndax da ngay ànd ak sa baay mu ne ko fu mu jëm boo demee ci dalil xaay da nga ko ci fekk mu ne ko fu mu jëm ne mu dumoo yoon ma ginnaaw aw ma lu may rek mbir ma xew kon gis nga ne moom bi mu feeñee yàlla tànnal ko way juróom wu jigéen wu baaxoolu soxna Aminatu Almardiya nga xam ne bi muy génn àdduna benn buntu dese ci risaala waaw nga xam ne kon wax nañ ne moo jëkk a togg cere lay ak taalaale foofu ci Tuubal Maxruusa ñu denc ko foofu ci guy texe waaye sëñ Bara dafa bari ay yu jànkonteel ci dundam ba noppi moom it nekk kiimaan ndax ñeent fukki at ak juróom yi mu dund ci àdduna lu gàtt la waaye xoolal ni mu réussir ci ak dundam bi sëñ bi demee ci géej gi ab diir bu néew yàlla dogal tawat dal ko nga xam ne law la li jaam boobu mu doon wax nga ne booba làmmiñe mënatu a leer ak dégg mënatu kii waaye jaar na ci fi nit di jaar ci aaday jàng muy maam Cerno jàngal na ko te waxal na ko boppam
tallahi lawlaahu la nufisa bi adabin walam nakun nafada al qur'ana fi sigar loolu moo ko wax maa giñ ci yàlla ne bu toon suñu bàyyi Cerno mi duñu wattu alquran te it duñu lamboo ay teggin sëñ daam ak yooyu waaye loolu lépp kon bi ko tawat jooju dalee na kon moom léegi gis nga li ma waxal boppam nee na yàllaa ko yar yàllaa ko jàngal yàllaa ko mandal ci keseleere hadaytani yaa hadiyan allamtani saqaytani ka sa safa rabbaytani allamtani min ladunka ilma yaqinil ada wa shakka kon gis nga ne ak subhaana man allamana al qur'ana ak anba anil baaxi bi suurati naba fa sadril yawma bi nuurihi mala te li tegtale loolu it mooy géeju gi mu géeju ci xam-xam wax ne yàlla jàngal na ko yàlla yar na ko yàlla ko def lépp mu jëlit li dox ci digganteem ak sëñ bi ci ak njureel jaay ko jënde ko ak taalibe nga xam ne aslamtu kulli lil baaxi bi la nafat mustasliman lil xadim moxbatal xidam mu defee tawasul ci sëñ bi te wax na feneen suñu borom nag ma def bu kenn nekk sama wasila ku dul yow Cheikhul Xadim jaay njureel ga jënde ko ak taalibe ci digganteem ak sëriñ bi jox ko boppam ci lépp doon ko xam ne dafa wax boppam moom dafa wax ne xat baane li xalq maal nilnaahu min sarafin man yetinaa yehu anwaaran wa asraara leer na bindee fi li ma am ci ay tedd nga ku ñëw fi man nag dana làmbu anwaaran wa asraara waaye man kaana muridan min talaamidina kafa u rabbul anaam aara wa naar ku bokk ci samay donge it samay taalibe it yàlla fegal ko sawara fegal ko gàcc mu doon koo xam ne ku yéeme la woon lii sëñ Moussa Ka naan faj aajo moo ca gën a gaaw lu mu wax boroomam mu ne waaw day fal di foll ci lu gaaw man naa rakal ci xam loolu daal ma ne si na ko ci temps yi fa sëñ waaw yooyu sëñ Gana macha allah am na solo lool ci li nga ubbee ci Cheikh Mouhamed Lamine Bara nga xam ne kenn la ci leeri sëriñ bi gane àddina fee ci Touba day mel ni wax nañu ñu moo njëkk gane àddina ci njabootu suñ Touba gi fee ca Touba loolu itam jagle la waaye day mel ni bis bi itam bis la boo xam ne am na dimension bu rëy ndax ña toppoon suñ Touba ca topp ku njëkk ga ba mu feeñee suñ Touba ne leen la ngeen doon sàkk fi man gan gi indaal na ko kon daa mel bis bi bis la boo xam ne seex yoon murid yépp seen bis la te war nañ koo waaw kon bis bu am soo wax ne ñëpp war nañ koo màggal ndax ñoom itam la tax ñu toppoon Sëñ Tuubaa mooy lool ngërëmal yàlla képp a taxoon ñu topp Sëñ Tuubaa ndax ba Sëñ Tuubaa ne koo xam ne jàng téere kese la fi indi woon mën ngaa dem ak ku xeetoog loola waaye man bis ni tey damay yar kon ñu topp Sëñ Tuubaa mu leen di yar ngir ñu làq ngërëmal yàlla kon ngërëm loolu la ñu làqee Tuubaa ci gane ak àddina sëriñ bu tedd bi kon loolu lu am solo la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la waaye itam bëgg nañoo laalaat tuuti ci sëñ Bara bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi nga xam ne nekk na ak moom ab diir ba 27 Sëñ Tuubaa doog fee bàyyi ko mel leen Sëñ Tuubaa ku sëñ Bara ku xawoon a xeetoo ak Sëñ Tuubaa la ci xeeti ay xeeti may ak ay mbir yu yéeme loolu bëggoon nañ ku ci dugg tuuti incha allah. waaw sëñ Bara moom dafa bari ay jagle ci digganteem ak Cheikhul Khadim xam ngeen ne boo demee ci ay mbindam da nga fekk boo xam ne madda ilayya rabbuna ma lam yakun li ghayri dahra wa taabali shukur wa taabali sukun yàlla may na ma loo xam ne kenn du ko gis ci mbindee fi ku dul man waaw sëñ Tuubaa da nga dégg mun ilayya qaala lahu ma lam yakun mu ne madda ilayya rabbuna ma lam yakun li ghayri dahra wa taabali sukun kon loolu moom it jagle ga ko ci yàlla maye ak lu rëy la mu ko ca defal ak la mu ko jox wane na melaw yaatu woowu mu am ba tax mu ne yàlla jox na ma loo xam ne kenn amu ko kon loolu it da ci mel ni ay jagle la yum jagle woo ci digganteem ak ku tedd ki ci Amadou Bamba Xaadimu Rasuul bokk na ci it loo xam day feeñ ci ay waxam mu ne raditu anhu wa anni raadin waxat xamaani mujibal amraad yi ne ay bayitam sax boo ko dee gis da ngay defee ne day bayiti sëñ bi de raditu anhu wa anni raadin
gërëm naa ko moom yàlla waaye moom it gërëm na waxat xamaa nii mu jibal amraadi moo ma fegal lépp loo xam ne dafay waral day waral tawat bokk na ci it nim nuroog sëriñ bi ci ay mbir mooy bari yërmande ji nga xam ne nekkoon na ci moom gis nga ne ak déggoo ak boroomam ci bu ñaanee yàlla may ko ca la muy ñaan na mel loolu nag dafay wone fi mu tegoon sëriñ bi ak fonk gi mu fonkoon sëriñ bi ba muy feeñ ci yoo xam wa walidil xadimi hablahu mana waali fawqa kulla bunyaanin buna na nga may sëriñ bi ci boppam li muy bëgg di ko sàkku na nga ko defal te na nga kaweel tabaxam bi ci kaw tabax yëpp waaye wa habli nasran asisan minka ya maliki wansur abi cheikhana man faaxa abrara yow da nga ma may ndimbal lu bàyyi ko ci yow te may nag wansur abi cheikhana man faaxa abrara te nga may sama bàyyi mii di Sëriñ Tuuba mii sama sëriñ abi cheikhana man faaxa abrara ñu kawe ñu baax ñëpp daal na kooku nag saakal xadimu la si maa mislu ahadun man zaara anhu xatallahu aw zaara mooy ki nga xam ne ku mel ni moom amul te ku ñëw fi moom di ko ziyaare da ngay tàggoog lépp loo xam ne ay bakkaar la bokk na ci yooyu it ni mu bëggee woon sëriñ bi te feeñ na ci biir ay waxam gis nga bi sëriñ bi ñëwee Touba en 1927 lii lan la ci xasidaam goo xam ne da koo bindoon tudde ko bushraki ya arda Touba nga xam ne jëmmi suufu Touba lay ndokkeel ci di ko dalal ci ñëw gi fi sëriñ Touba ñëw bushraki ya arda Touba al yawma nilta ala kulla al biladi bi sa cheikh kulla ula yow kat suufu Touba maa ngi lay ndokkeel tey ndax am nga kawe ci yëpp réew yëpp waaye yaa ngi ko amee nag ci sëriñ bii fi nekk tey muy sëriñ Touba moo tax nga am loolu nag sëriñ Touba mi nga xam ne kat fa mislu day fikka lam yasur bihi baladun maa in yura baladun yabxi bihi badala kenn benn suuf amul benn dëkk amul gan gu mel ni sa gan gii di sëriñ Touba mi nga xam ne kat wal imaamu la si ma xaba sailahu fa sailu seexiyahu fawqa ma sa ala mooy ki nga xam ne kenn mësul laaj dara ci moom di ko bëgg xanaa loolu day loxo suñu bàyyi leeral nañ yoo xam ne suñ Touba maa ngi njaareem waaw xam nga loolu gis nga ko moom it lim ci leere waaw ndax ñi nga xam dañuy wax ne xamuñu ci la ñuy wax wala jublu ci ak yàq wala nangam dafa ne sëñ baa ngi njaareem moom suufu Touba si lay ndokkeel nga xam ne indi na ko ba indi date bi indi bis bi mu ñëw yëpp misaal ko ci waaye nag mu tagg ko ci kañ goo xam ne wax ne sëñ Touba kat ci biir xaside googu fillaahi du shiddatin xaasil fuaadi ala man lam yakun min jamil xalqi mumtasila nee na ku dëgër la woon ku weñ si la woon ci képp ku mës a nangoo jëfee ndigal yàlla yi maanaam tar gi mu doon tar ci yow nga xam ne kon safoo ko soof ku dul kuy mooy boromam ne lewet geeg nooy gi loolu bokk ci yow kon bokk na yu mu bare sëñ bi bari ci ay jagle gis maqaama yooyu nag sëñ bi ko faggul xam nga leetaram boobu sëñ bi naan ko faalam yaa Muhammadul Amin sa tanaalu maqaaman yaqul fi jami am salik wa ana jami la si ne maaka laa yaroona fi dunia wal axira illa ma yasurruhum wa yanfaahum wa annahum yadxuluna jannata bi xayri xisaabin na nga xam ne yow am nga maqaama moo xam ne sa kem yëpp la ci ñee kon moom dafa am diplôme garantie bu ko sëñ bi defal sa tanaalu maqaaman yaqul fi jami am salik te mboolem ñi ànd ak yow nag lu ñu gis ci àdduna ak alaxira lu may lu leen di bégloo te danañ tàbbi àjjana te kenn du leen xisaab pour sikk sàkk ne lii ci yàlla la bàyyi ko jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci man wax la ko yaa Muhammadul Amin kon gis nga ne daal ku bari jagle la ku bari ay xéewal la ku nuroog sëriñ bi ci bari la ku bind lu baree bari la it sanc ay dëkk yu baree bari defar ay nit ñu baree bari nga xam ne danga naan sax ndax loolu mën naa yell ci sëñ Baara ni dund gi gàtte tawat ji ko fi gaar yooyu yëpp teewul mu sanc ay dëkk defar aw nit taalif téere yu dul jeex nga xam ne mën nga ne daanaka kenn ëpp ko am mbind ci biir yoon wi ndax taalif yu baree bari yoo xam taalif na ko defar seex yu baree bari ba noppi garanti nag ay nit yu baree bari loolu Cheikh Lamine misaal mu yaatoo yaatu daal la sëñ Tamsir doorkaala suñ gànna am na solo lool te itam déggee nañ ci kiimtaanu suñ Baara ndax bayit yi nga doon wax ci suñ Baara ku xàmmee mbindum sëriñ bi baa ko xàmmee wut day mel ni boo ko déggee da ngay jàpp ne suñ tuwaay wax ci bayit yi làmboogum làmboo léppi arab ci naw baag arab baag mantiq ak lépp la làmboo daal kon loolu kiimtaan la woon ci suñ Baara waaye itam at yi néewoon lool waaye teewut nag mu feesal lool ak dundam ci diggante ak boromam waaye itam doon ab jullit doon dëgg-dëgg ab taalibe day mel ni taalibe googu yi
àndoon na ko ak ñi mbokkaloon Sëñ Tuubaa rawatina ki mbokkal waajur góor ak waajur jigéen di Sëñ Moussa mi nga xam ne gannaaw Sëriñ Tuubaa moo uf njaboot gi waaye itam Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne itam magam la ànd gi Sëñ Baara àndoon ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ci gën jaam mati rafeti àndin loolu bëggoon nañ cee xuus ba ñu xamee ci ne yoonu murit lu ci waay mën a am ak koo mën a doon la am solo mooy ak taalibe mooy topp ko nga war a topp jox ko cër teg ko fa nga ko teg Sëñ Baara ku ne xam ne ne boroom may la woon boroom mi kiimtaan la woon ku doy waar la woon waaye teewul nag ña ko yilifoon ci yoon yi mu joxoon leen cër lool ba amul genn manqué goo xam ne Sëñ Baara ànd na ak Sëñ Moussa wala Sëñ Mamadou Fadal kon alaaqa boobu nga xam ne amoon na diggante ak njabootu Sëñ Tuubaa gi bëggoon nañ cee indi ay leeral tuuti. waaw jërëjëf xam nga Sëñ Baara moom ni nga ko waxee léegi léppam rek dafa nekkoon sëriñ bi gis nga ci xam-xam léegi maa ngi gis muy wax ne habli ilman naafi'a kazaaka qalban xaashi'a kazaaka risqan waasi'a kazaaka xusna maxtami waaye gis nga ne ak taalibe da ko tàmbale woon sëriñ bi da daan def di yónnee ay addiye Mbàkke Kajoor gi wax nañu ne daana fi tabaxlu ndaa yooyu nga xam ne sëñ bi daana ko duy te kenn du ca naan ña koy naan xamee su leen Sëñ Baara moo ko daan tabaxloo fii di ko yónnee sëriñ bi di ko jox ay addiye waxtu wu nekk bi mu ko noppee gis it Cheikh Amadou Moustapha moo ko seeral ak taalibeem dañuy wax ne mas naa wax ne Mouhamadou Lamine de bu doon sol ay dàll wala mbaxana ma jox ko ndax boobu ay dàll yuñ ko andil ñu ne ko dana sol ay dàll rafet mu ne mosumaa gis ay dàll mosumaa gis mbaxanaam kon war ma ji ak cër bu rëy bi ko yàlla jagleel ak ni mu tolloon loolu mu meloon it moo tax Cheikh Amadou Moustapha am na lettre boo xam ne ba mu koy bind ne ko gëje gisee geeg yëpp ak nammeel gi waaye balaa yàgg rek danaa ñëw ñu gisee bu la neexee Touba wala bu la neexee Tundóodi waxoon na Cheikh Amadou Moustapha it na ko li ngay bëgg lu koy tax am lu nekk bu dee alal wala xam wala kattan wala lu mën a doon ba ci bakkan mën naa ko joxe ngir nga réussir mission bi nga amee ba noppi di bind ay xasida di ñaan yàlla jàppale ak taxawu Cheikh Amadou Moustapha noonu la defoon it Cheikh Amadou Fadal waaye sëñ Fallou moom doy na ci sëkk sëñ Baara sëñ Fallou dane ko laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fi juudi wa nasab loolu defe naa doy na sëkk kenn mënta dawandoo yow ci lef wii du xam-xam du lewet du ak tab waaye nag du ab askan bu baax waaye moom gis nga ba mu ko doon tàggit ca abu ko kashiful kurab sëñ Baara na ko yow it sa baay moo daan dindi njàqare yi yow nag yow it yaa doon sa baay noonu la meloon nag Cheikh Abdoul Bachir nga xam ne da koy wax ne ko bul nu fàtte ci sa ñaan yu sell yooyu nga xam ne al aqu shaqiq la ko doon wooye njabootu sëñ Tuubaa gépp Cheikh Abdou Lahad ak ñëpp kenn ku ci nekk sëñ Tuubaa la daan xool ci yow ndax defe naa moo jëkk a tudde Cheikh Abdou Lahad doom te loolu it gis nga cër yi rëy yooyu boo demee ci njabootu Serigne Touba yi noonu la meloon ci ñoom boo demee ci jigéen ñi soxna Fatia ñoom ñaap njaboot yi noonu la meloon ci ñoom Cheikh Lamine dafa nekkoon koo xam ne dafa bëggoon Serigne Touba ba tax lépp lu laal ci Serigne Touba noonu la fonke woon gis nga sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang nga xam ne waxtu wu nekk moom it yàlla na yàlla doole ay leeram da daan jël xalimaam di tagg jëmee ci njaboot gi gaa yu baax xasidaa ngi ne ko xam ne xoolal rek asayx ahmadul amin wal aminu ibnul amin xadimu ahmad al makin xudwatuna al muazam xam ne mooy xudwatuna al muazam mooy sunu royteef bi gën a mag sakkana fi Mbakke Kajoor Tuuba wa taysir lansir lahu xusuurun wa duyuur uxra bila taazumi xat kaana jannatul murid wa junnatun anil marid wa kullu insani tarid ani siraatil aqwami dëkk na Mbakke Kajoor ak Tuuba ak taysir nee na am na yeneen kër nee na moo nekkoon ajjanay bépp murit waaye mooy pakku bépp aji safaanu murit mu ne nag képp ku téppérewut ca wàcc ca yoon wa kaana waliyan wa nasir li man yaluusu aw yasuur wa yabtaxi bihil xuyur amit difaa ay niqami moo doonoon wali yu kilifa ga moo daan dimbale ci képp ku ñëw ci moom wéeru wala nga ñëw siyaare ko wala ngay sàkku aw yiw kaana wiqaayatu kajoor min al fusuuqi wal fujuur wa maa yajur lil xuruur wa xaaidul aram lami yàlla moo doonoon garaan sange ak aar kajoor waaye fa huwa aamilul amil bi ilmihi walam yamil lima yudillu aw yamil ani sawa illa xami mooy ki nga xam ne alim amil la boroom xam-xam amil la amil boroom xam-xam
bu jëfi xam-xamal moom Cheikh Ahmadou Lamine te mës a jeng rabba wa raqa kulla man laada bihi zaka zaman in kaana qalbu ilmaanun minhu bila taxakumi nga xam ne kon yar na aw nit defar leen kuréel yu dul jeex wal wali yubnul wali xutbu zamani yal jëli sayxu rijaalul kamali min arabin wa ajami nga xam ne loolu lépp ay tàggala yu wone kam doonoon ak jikko yu rafet ko suñu borom jagleeloon moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kon daal jëmm a ngi noonu joo xam ne sëñ Tamsir ni nga ko waxee woon léegi ci Mbàkke Kajoor géej la gudul jeex ku ca sóobu mën naa bañ a jeex moom it ndax baxarul la saaxila la kon nag xam naa dañuy wàcce kàddu yi foofu bu ko defee ngir xam ne ginnaaw suba ëllëg la bis bi tekki ñaareel bi it wax nañ ko léegi dégg nga sëñ Cheikh Bara di ko nettali léegi ci ngëneel li ci nekk màggalu Mbàkke Kajoor suba la mooy fukki fan xam naa bëggoon nañoo sax balaa nga ci kàddu gi ndax bés la bu am solo ci biir yoon wi ndax naa sànq ne bés la boo xam ne seex yu bare bare war nañ ko seen bis la ndax keroog ba mu gënee àddina ca Touba la suñ Tuubaa wax ne li ngeen doon sàkku muy ngërëmul yàlla gan gi indaal na ko kon bis la boo xam ne bés yoonu murit la ndax seex yëpp ñu ngi aju ci yoonu murit waaye bëggoon nañu xam nag tuuti rek ci bis bi maanaam lu waral màggalu Mbàkke Kajoor ndax mel na ni am na bis buñ daan màggal bu bokk tëg bii nga xam ne bii Serigne Saliou Mbàkke moo ci joxe ndigal kon lu waral jëmmi bis màggalu Mbàkke Kajoor bëgg nañ ko xam bu ko defee ñiy déglu ak ñiy ñëw di ko màggal si xam ci lan la ñuy ñëw ak lu leen tax a jóg. waaw xam nga bu njëkk xam nga sëñ Bara 1936 la fi jógee fii bayti ci këram gii sëñ Modou Bara yóbbu ko Touba sëñ Mbacké Bousso taxawu ko ñu denc ko Cheikh Moustapha waxoon nañ ko yóbbu ca barab ya sëñ Modou Bara mu sëñ Mouhamadou Hafiz nga xam ne 1910 la feeñ jamono nga xam ne moom mooy taaw Cheikh Mouhamadou Lamine moomu ci boppam moo ko daan màggal xam nga sëñ bi moom at mi ñëw fi sax wax na ko xam nga sëñ Bara moom li ma tam lay dimbali xool ba mu ne azina lii mina sanu sin binti xaal ilaa madine laha mbaka yu xaal maji ona laha amal lasasin ata min baadi ami jël sasin xam ne date bi mu fi ñëw sax da koy wax kon sëñ Mouhamadou Hafiz moo ko jëkkee woote ñu di ko woote benn fan ci aw tabaski nga xam ne ginnaaw bi Cheikh Abdoul Aziz ba ak si Cheikh Sidil Muxtaar nga xam ne moo tàggu Serigne Saliou dégg nga sëñ Cheikh Bara laat léegi mu wax ne Cheikh Sidil Muxtaar at mi mu ko jëkkee woote dem ci sëñ Saliou da ko laaj bis boo leen ko daan def mu ne ko bis bi mu fi bàyyi ko mu ne ko yóbbu ci bisu gane jamono bi xam ne bis boobu la ca nekk ci ay yiw ki xéewal ndax ñi ñëwoon ci Serigne Touba doon sàkku si yàlla te jaaree ko ci moom bis boobu lañ am lañ doon wut lépp kon nag na ngeen ko def bis booba ngir ku ca jëf baa mu wax ca baa mu def ca mën a am ca loolee ñooñe amoon ndax yàlla mi ko doon joxe jógu fi te yàlla du jeexal kon day mel ni li nga wax léegi bis la boo xam ne tey yoon yëpp ko bokk bisu barkeelu la même murit bi nga xam ne sax day door a sóobu war naa ñëw xam fan la yoon wi sosoo war na xam fii Cheikh Ibrahima Fall sukkante woon jaayante tey war na xam fii Sëñ Tuubaa doon wootee waaye rawatina nag bis boo xam dañ koy barkeeloo ci ngërëmul yàlla lu ci wàccoon te Sëñ Saliou waxoon ne yàlla ma ko doon joxe jógu fi si Adama Gueye miñ ne moo njëkk a jébbalu ci jaayante googa fi lañ ko denc fi lañ ko denc waaw Mbàkke Kajoor waaw mi ngi fii ci barab yi sëñ Mbàkke Ibra ngi fii nga xam ne fii ñu bari ñu ngi fii ci barab yi loolu rek murid yi war nañoo gën a di topp histoire yoon wi di ko gëstu di ko xool jàngkat yi di ci gën di gëstu di ci gën di bind ndax waxtu wu ne ay nit a ngi bind di wax lu juyoog luy am di soboote te bokk feneen ak jublu ci leneen kon gëstu bi am na ci solo lool kon daal bis la boo xam ne bisub ngërëm la bisub ngëneel la yàlla na yàlla gën a motal lépp di sant nag sëñ Cheikh Bara laat sëñ Cheikh Bara ku xool boo nekkee ci kër gi rek ñëpp a fiy ñëw ci yoon wi ak ñi dul ci yoon wi bàyyi ko fu ne ndax ay relation waaye yittee ma ko may nag farloo ma ko may baax ma ko dafa am baat bu ma wax boo xam ne Cheikh Sidi Mokhtar ko wax day yóbbal ne Cheikh Sidi Mokhtar dafa ko mos a wax ne ko sa ku joxañ ne sama maama def lee joxañ ne sama bàyyi def lee te fi nga taxaw joxañoo loo def ci gàcce rek nga taxaw
sëñ bi xam nga loolu ab soññee la foo xam ne nee na ku joxañ ne sama maama def lee joxañ ne sama bàyyi def lee te fi nga taxaw joxañoo loo def ci gàcc nga taxaw nee na Cheikh Sidi Muxtaar daana waxit ne lu wax yàq noppi mën na koo defar waaye lu noppi yàq wax mënu koo defar kon gis nga ne moom it muy ku baax koo xam ne sëñ bi wóolu woon na ko ci jikkoom ba tax mu doxale ko relation yu bari ci këri diine yi moo ko daan dox waaye ba ci biir yoon wi it te noonu la mel ci ak ubbeeku kon yàlla na yàlla gën koo dëgëral te fay ko di leen sant yéen it Assalaamy TV yëpp sëñ Tamsir noo ngi koy teg ci loxo jaar ci sunu nijaay sëñ Fallou Galassi la ginnaaw suba la màggal gi te mi ngi guddi ñu déglu ci waxtaan wi nag ku ci dégg loo xam ne njuumte la mu jéggal na ko lu ci jub it ñu sant ko yàlla borom bi subhanahu wa taala asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Gana waxtaan wi am na solo lool macha allah te itam tege na ci xam-xam te itam tege na fi mu war a tege yaakaar naa képp kuy déglu baa ngay seetaan jariñu nga ci waxtaan wi rawatina fi ñu tàmbalee woon mooy ci xamle dëkk bu tedd bi waaye itam xamle sëriñ bu tedd ba di sëriñ Mor Anta Sali mi nga xam ne moo fi nekkoon di fi jàngale ba ni mu fi bàyyee sëriñ bi muy jàngale ba ni mu fi wootee yoonam wu tedd yi nga xam ne ba mu ko wootee ba léegi heure bu ñu xëyee day gën di jëm kanam di gën di yokk kon loolu mel na ni leer na ci mbokk taal bi yi doon bàyyi xel jotaay bi waaye itam dégg nañ fi sëriñ bi ci boppam wooteem bu tedd bi mu ko wootee maanaam koom mi ci jóge muy jox résultat bi jóge ci ñi mu doon defar muy murid yi nga xam ne ku Sëñ Tuubaa defar rek weesu ngaa yàqu kon ñu baax ñoo ñii mu defar bañ doon defare bàgg ci yàlla ñooña day mel ni fii la Sëñ Tuubaa tàmbalee seen mbir fii la Sëñ Tuubaa tàmbalee seenu defaru ndax gannaaw waxoon na Sëñ Daaw sa Njaay ne ko doo faatu mukk te doo lu fekk ngay te doo dégg waxtaanu janaaw yi dem na bay dégg waxtaanu pitax yi ak picc yi te loolu mi ngi ko amee ci defar ak Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa bu fekkoon xam-xam rek la amoon nag ba mu doy sëkk waaye itam ñam nekkaloon ca daara ja def na ci ñoom xam-xam waaye daa demoon ba xam ne nag am na ñu ko mën a wuutu ci xam-xam te moom li mu yor kenn mënu ko cee wuutu muy tarbiya moo taxoon bàyyee Sëñ Mbàkke Buso borom Daaru Muxti Sëñ Daam ci alxuraan ja moom mu nekk ci tarbiya kon loolu itam déggee nañ ci Sëñ Tuubaa résultat am sax bi nga xam ne jëlee na ko ci yar gi mu doon yar taalibe yu sëriñ su baax su del sos yi waaye itam ñu dugg ci ak murit lan mooy ak murit ndax Sëñ Tuubaa bi mu wootee nag ba ñu wuy si ko yemul rek nag ci ànd ak ñoom rek ci di dem déedéet dafa ne woote naa ngeen wuy si ma léegi nag yéen ñi ma woo nii laa bëgg ngeen mel ko kon day mel itam déggee nañ ci ne Sëñ Tuubaa nii la bëgg ab murit mel ko su boobaa képp koo xam ne mel nga neneen lu noonu na nga xam loola sa melokaanu bopp la ak sa bëgg-bëgg bopp waaye du njàngalem Sëñ Tuubaa waaye itam déggee nañ ci waxtaan yi ku baax ki ñuy fàttaliku suba di Sëñ Baara ak gane àddinaam ak i jagleem ak itam li mu amoon ci Sëñ Tuubaa ci xeetu jagle ci nuroo lool mbindin nga xam ne boo miinut mbindum sëriñ bi wala amoo ci ràññee doo mën a ràññee waxi Sëñ Tuubaa ak waxi Sëñ Baara kon itam ak jagle la woon goo xam ne amoon na ko ci moom waaye itam jagle mënta weesu mu gane àddina sëriñ bi woo ña nekkoon Tuubaa ne leen la ngeen doon sàkku ci seen moroom muy ngërëmal yàlla gan gi indaal na ko loolu ak jagle la waaye itam amaat geneen jagle muy njabootu Sëñ Tuubaa gépp mu ganee àddina moo njëkk a ganee àddina Tuubaa waaye itam ak jagle la goo xam ne Sëñ Baara am na ko ak dundam niiw lool ndax lu ñuy wax ñeent fukki at waaye mu jëf fi jëf ju rëy bind fi ay téere waaye itam bàyyi fi njaboot goo xam ne tey ñi wutu Sëñ Tuubaa ci kaw ci suuf yi ay sëtam doom ca la bokk muy Cheikh Sidi El Maxtaar yàlla na yàlla dolli ngërëmam ak yërmaaneem ak njëgalam kon loolu lu am solo la lu mat a bàyyi xel la loo xam ne déggee nañ ko ci biir waxtaan Sëñ Gana kon Sëñ Gana ñu ngi lay sant bu baax di dellu di yeesal suñu kóllëre ci yow di rafetlu kàddu yu baax te xam ne mat na sëkk dara yeesu ci ko waaye itam ni nga ko waxee ñu ngi santaat baax kilifa kër gi di sëñ Cheikh Baara Abdou Ahad mu Sëñ Baara nga xam ne ñu ngi fi teew ci turu Sëriñ Fallou Galass Sylla mi nga xam ne mooy sunu kilifa ci Assalaamy TV ak Assalaamy FM
ñu teewoon fii tey ànd ak sëriñ Ousmane Masrang ak sëriñ Saliou ak sëriñ Abib Thiam ci wàllu xarala gi ñëwoon fii ci Mbàkke Kajoor ci wàccaayu màggal gi doon waxtaane dëkk bi ak ñi sëñ Tuubaa njëkk a defar ak itam sëriñ Bàcci Njaay ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ndax xam ne ay jàmbaar lañ ñu ngi taxaw ci liggéey bi ñaan yàlla kàttanal ñu ba bis bi liñ fi diggee ci ngërëm ak xéewal ak sutura lépp dara ba ñu ci ump yàlla yàggal fi lool sëñ Muntaxa ak sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Baara yàlla defal leen gudd fan gu ànd ak wér ñu ngi jéggulu bu baax ci kàddu yi lépp loo xam ne rek da cee jub ñu sant ko sëriñ bi waaye loo xam ne dëng na ci nañ ñu ko jéggal te xam ne gàttu xam-xam la ak ñàkk fasaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër sëriñ gis naa fa Mbàkke Kajoor